barki démb ci guddi dañuy seetaan ci télé bi 7TV sa télé boobu seen fa Moustapha Diakhaté mi jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di ku ñu xam doon waxtaan nag ci actualité bi waaye daa mel ne gasum njàmbi ma daa mujj weesu reen bi ndax da doon misaal daal ci Adji Sarr xëy na ñàkk xam ay waajuram teewul ñu war koo reconnaître mu daal di xaabaabal nag ba dem ca yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wane ne moom ay waajuram ñoo gën waajuri yonent bi nangam nam ko waxee nañ ma jéggal ñu bañ caa jaaraat loolu nag indi na commentaire yu baree bari ak wax yu baree bari ci pénc mi gis naa Ligue des imams et prédicateurs bu Sénégal bu imam Ahmad Dame Ndiaye def ci communiqué sëriñ su bari itam yëkkati nañ ci seen kàddu nooy jàngate loolu sa law dogon ko na corona bi suba ñun ñëpp nga ko labaan dem obélisque maa la ko wax de ndax lii moo gën a garaaw li Macron waxoon dogon ko na corona bi kon ñun ñëpp suba ñu nga l'obélisque wallaay waaw sëñ Mbàkke débat bu lu fi indi Muhammad waaw vraiment maanaam lu fi indi ay waajuram débat boobu maanaam moom ci thème boobu mënoon na ci wax ba weer wa dellu si déwén te du àgg foofu c'est ça man loolu problème boobu laa am démb ba tey munu maa mos ñaari kudd mbaa mu ëpp ko mooy sallallahu alayhi wa sallam lan la ko def moom lan lañ jote waajuram yu baax yooyu lan lañ jotee ak débat ba ñoom luñ fi wut si suñu Mbàkke wal baladu tayyibu lu ci yàlla teg yaxruju nabatahu bi idni rabbi waaw kon léegi moom bu fekkee alayhi salaatu wasalaam moo gën bindeef yëpp al baladu tayyib boobu googu mu jógee kuñ koy tëkkaleel kenn dafa ci laay ji rek wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi waaw foo gis gàncax gu baax gu rafet ci tool bu rafet la jóge dëgg la tool bu jekk la jóge tool bu ñu waajal la jóge tool boobu kan la xanaa way jur ya way jur ya ndeysaan man di jaaxle na wallaay moom koy usaat nag yéeme na de munu fee weesu yéeme na de ndax loolu dafa nekk loo xam ne ay wax la ju fi nekkoon nga xam ne moom njëkku koo wax xëy na ni mu ko waxee moo bees wala loolu du pas-pas bu ab jullit war a fas ab jullit sunu borom daa wax ni inna la si yu uson laa wa rasul la xam ni mu ko ci waxee ni mooy lor yàlla ku yonentam xam nga lor ab yonentam waaw ku dara dul xuus ci waajuram maanaam daa am ay teggin yu war a dox suñu digg ak moom waaw kay xam nga ne talli daal ni Muhammad sax loolu sax duy teggin dëgg la wucci ca say loxo yuuxu ko ca kaw loolu du ay teggin déedéet kuy wax ci yonent bi laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wallaay wax leen ndànk bu ngeen àggee ci moom ormal leen ko du dëgg su fekkee gaaña dañoo nekk ci addis ba naan yonent ba nee na sa baay sama baay nangam ñàkk dégg addis ba tax na indi fay xajam-xajam nañ leen ko delloo ñoom waaw te génn ci ñun waaw waaye bëgg naan yonent bi sama yaay ko yaay ma sama yaay yaay laa ilaha illallah te ki koy wax plateau bi mu toog bu ko nit ne woon sama yaay gën sa yaay mu mer maanaam ay gone gu ndaw rek bu ñëwoon fekk nga toog mu ne la sama yaay gën sa yaay sama baay gën sa baay ak loo xam te waajuram yi ak mbaax baat boobu déranger lu wér nga wax moo tax bi kàddu gu jub rek léegi xam nga julit yonent bi ko gënal boppam am déet yonent bi ko gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam dëgg la kon wax yu mel nii ëpp nay wax ci penc waaye nag kuy def plateau buñ la woo nga dem ca léegi tey nga wax la war a wax waaw mu des nag man daal problème mi am suñu Mbàkke toujours mooy lu fa indi yaay yonent bi ak baayam lan moo ko indi ci plateau boobee parce que melal moom misaal mi daa soree maanaam waaw xale bu jigéen bu nekk ci ab salon di bës aw góor wala lu mën di liggéey moo xam waaw actualité bi àdduna ci ñun niti simple yi ñuy wax ne kooku kat boobaak léegi dégg guñ ay waajuram wax xamaguñ ay waajuram nga ne imaam ba ne woon na ma yonent bi nee na nangam daal di bëgg a tontuwaale loolu ci plateau bi waaw man damaa gaan loolu du ak tayeef man daal njuumte la ma damaa gaan xabtal daal bu doon am wala nit ñàkk wala gajadam dégg am na bu dee njuumte na delloo ca Sénégal 7
ñooña dal ko fañ ko dalaloon. mu ne damaa juum. mu ne damaa juum. dëgg la. parce que fi ne tooñ na la yow. tooñ na ma man. dëgg la. am déet. dëgg la. tooñ na waa Njaasaan gële. dëgg la. tooñ waa Tiwaawan. dëgg la. tooñ waa Thiel ma xam Mbakol. tooñ waa Touba tooñ. ñëpp rek bi ku li maanal kalim. wallaay. lu tax suñu kilifa la wax lu baaxut. dëgg la. te li muy wax daa wuuteeg li ñu xam ci réew mi ñun. loolu affaire waaw ñun moom yonent bi léppam lañ fonk rek. te moom lañ ñu yàlla ne gëm leen ko waaye léppam lañ fonk. loolu la ñu yàlla sant sax sëñ Mbàkke fonk parce que ki nga gëm it da ngay fonk lim am nag. gis nga bokk Cheikh El Hadj Malick di wax. waaw daf ne Muhammadun. nuuru Abdullahi. wallaay waaw delloo ko ca moom. Muhammadun. nuuru Abdullahi. lu tax waxul wuldu Abdullahi. waaw. waxul sax doomi Abdullahi. déedéet waaye leeruk Abdullahi ga la ko woowee. ndax fonk ko. sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun. nuuru Abdullahi. waaye waxul Muhammadun wuldu Abdullahi Shaybata Aashimin Abdu Manaaf. ndax fonk wa juróom woowu. ay li nu waa juróom bi defal. wallaay sallallahu alayhi wa sallam. tàmbale ca maamam. Abdul Muttalib Abdul Muttalib. sëñ Cheikh Tidiane si nee na. Abdul Muttalib mi war a yar. mi war a yar ki war a jur Muhammad. moom lañ koy teel a yar. wallaay. tey. amul menn maam ci maamam yi. ni mu ko waxee moom yonent bi. muy saarit. déedéet. ana min Hachim. wa Hachim min Quraysh. ana min bani Adnaan wala faxra nangam. wallaay tagg wax maamam yeeg seenu mbaax ba noppi ne tiitaroowuma ko. Mbàkke. wallaay oustaz. kër ba mu nekkee ca xare ba gaayee daw. sallallahu alayhi wa sallam. daawul bàkku de. déedéet. waaye ñu ne leen. ana nabiyun la kazib. ana ibnu Abdul Muttalib. loolu la waxoon keroog. man maay yonent bi. waaw li ma leen wax dëgg la maay doomi Abdul Muttalib. li mu ne leen. li ma leen gëni mooy dama leen gën maam. loolu la wax foofu. maa leen gën maam. dëgg la. waaye nag bëgguma leen a blessé tiitaru taxul ma wax. waaw tiitaroowuma ko. Mbàkke. wallaay sëñ Moustapha yonent bi ay waajuram gën say waajur teewul say waajur baax. jeex na. waaw loolu teewul say waajur baax. teewul di garmi te it bi wax ji demee. li xam waajur yonent bi ñëpp. waaw xamuñu waajuram moom noonu. déedéet. ñi xam ñi mu ëpp ñi xam ñi. lu suñuy waajur baax. dëgg la de. buñ fi jaaroon duñ ne kii mooy waajuru diw. dëgg la de te it oustaz réew mi li may wax léegi dafa wuuteeg li ñu xam ñun waajuru yonent bi ci lislaam dañ leen di tudde ay doom boo ñëwee ci réew mi. gis nga waxuma Abdullah sax waaye Abdul Muttalib sax dafee ami turandoo. Sayyidatul Hamdi mi imaam Abdul Muttalib bu sama nga xamoon Aminata noonu neneen noonu moom daal xam naa ne léeg-léeg damaa xamut xam naa ak ñàkk a xam tuuti ci wàllu diine feeñ na ci. leneen li ci des itam jël waxi mbedd wala wax jooy fortaatu indi ko ci plateau itam feeñ na ci. très bien. ñaar yëpp a ngi ci. sëñ Mbàkke. booy lim maam yonent bi ba ca Adnaan. ndeysaan. ba ca Adnaan. addit nizaaran ma addan. wallaay door ne ma ñu jaaw si Adnaan fa taksibuhu. tey waaye ba ca Adnaan. amul ku ñuy seppi naan kii bokkut. amul kenn ku ñuy seppi naan kii bokkut. te ba mu jógee ci Adnaan di ñëw ci Abdul Muttalib li agsi ci Amina. ñoo ñëwee ay waajuram. léegi nag laye daal ne judduwuñ ci lislaam. laye daal ne judduwuñ ci lislaam. waaw naka la nit di jiitoo lislaam di judd ci lislaam. ak boo fa tàmbalee nag léegi ñu judduwul ci lislaam. jëm ca nooxun. loo bëgg a wax foofu. waaw ëppal rek lan nga bëgg a wax foofu. ëppal rek. judduwuñ ci lislaam. waaw léegi nag man sama yaay sama baab ci lislaam lañ judd. léegi loo bëgg a wax. kenn xamul lu mu bëgg a wax. mu ngo. kenn xamu ko. wallaay ala kulli xaal wax la ju garaw. dëgg la. bu fekkoon du woon corona bii. bu subaa la si kenn du fa xaj. dëgg la. gis naa ko sax ci ngoon ci benn télé. sànq 7TV mu ne ma ngay jéggulu wax ne mi ngi jéggulu kàddu yi mu wax tam naqari nit ñi waaye li tax ma jaaraat ci fee yi ngir ñu jàngat ko ba agsi ci ngir képp koo xam ne am na pas-pas boobu wala ku xamaale ku maanaam ku déggoo loolu parce que ñun suñu penc da ngay dégg ku naan kii li mu wax garaawut waaw c'est-à-dire wala nangam te li mu wax nag c'est très grave. même boo jégguloo sax dafa am loo xam ne day collé ci sa image moo tax loolu jara moytandiku. gis nga suñu Mbàkke. waaw
gars yi dañu dox ba mu yàgg ñu ne ñu de suñu sëriñ bi benn nopp la loolu kan lañ wax yonent bi lañ doon wax ñu ne suñu sëriñ bi benn nopp la waaw loolu lañ wax yàlla na yonent bi am nañu ne sa biir mbooloo bi ne nee nañ benn nopp nga mun naa yéen a wax ne benn nopp laa xam nga li ñu ko wax ñun dañ doon kaf waaw laa ilaaha illa ndeke loolu kenn du ko kafe suñu borom ne abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un lu mu ca teg mbàkke laa tasta'thiru xad kafartum ba'da iman jeex na mu ne leen murtad ngeen génn ngeen ci diina ji ndax baat buubu ngeen xeeb te di ko kafe kon nag li nga wax léegi am na solo mooy soo xasee wax lii sa image balaa dellusiwaat dana yàgg lool dëgg la boo delloo fa nga ko doon waxee ñëpp duñ la bokk jàpp soo ko dugaloo ci réseau yi ñëpp duñ ci bokk jot dëgg la ñam xas àgg ca ñoom ñu fas lañ fas lii jar nay moytu lool wallaay oustaz réew mu mel ni Sénégal gii yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen gënal seen lépp lu ne la mag ñi daj ci moom dëgg la doom ju ñu am tudde ko bés bu ñu am tudde ko wallaay am déet wallaay foo leen ko tudde lu ñu am jox la ko kon boo yëkkatee kàddu jëmee ko ca ndax mas ngaa gis xasida gi maam Sëriñ Tuubaa bind ci Musaylimatul Kazzaab wallaay ndeysaan oustaz lu ne la ko ca yàq lu ne ba mag ñu ne ko mu ne mu jox tàkk waaw Musaylima ëppal waaw ndax dafa laal intouchable kon nag ku say waajur am tudde la al Mustafa ndeysaan benn muy direct wala muy indirect direct bi mooy moom lañ la tuddee directement rasulullahi al Mustafa dëgg la wala boog muy indirect ñu tudde la kuñ ko tudde waaye Mustafa moom moo ko fi njëkk a tudd kon nag yu mel noonu bu dee rëcc jéggulu am na bu dee lu rëcc nag murtad am na dëgg la yàlla na doon rek loo xam ne rëcc la mën si caa dellu ginnaaw duñu ay kilifaam nag nun tam ba naan ko yaay def nangam ak nangam waaye li mu laal nun ñëpp dañ koo bokk waaw daal laal koo xam ne ku ko laal ñu jóg rek jeex ñun amuñoo kenn benn problème jeex na déedéet affaire bi doy règlement de compte waaye merci waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la laal ñuy wax ci diine ji jeex na war a ñëw wax nit ñi li xew rek loolu la